salaamaaleykum mbokki xarit yi am di jàmm yi maa ngi leen di nuyu bu baax fu waay mën a nekk fii ci réew mi ak fépp fi nga xamante ni ci àdduna bi te di ñu déglu ci njàngale mi nga xamante ni moo dëppoo ak xalaatal ci sa mucc ñu ngi ñaan ngir yàlla mën a ubbi seen xel ubbi seeni bët te ngeen mën a ràññee bu wér mucc gi nga xamante ni moom la leen bëgg a jagleel moom la leen bëggal kenn ku nekk si ñun yàlla du gënale waaye ñëpp la bëgg ñu mucc yàlla tamit bëggeelam dafa wala ngaan law ci àdduna sépp ba tax mu bëgg nga mucc yow may déglu tey dinañu jàng maanaam waxtu bi nga xamante ni saraxelekat yi ak yuuda mi naroon a war Yeesu agsi nañ ngir jàpp Yeesu waxtu biñ naroon a jàpp Yeesu ngir fitnaal ko ngir tamit yóbbu ko daaj ko ca bant ba ñu ngi jàng ci Màcc saar ñaar fukk ak juróom benn aaye ñeent fukk ak ñeent ba juróom fukk ak juróom benn mu ne bi muy wax loolu nag yuuda mi bokkoon ca fukki taalibe ak ñaar te naroon ko wor agsi ànd ak mbooloo mu bari jóge ca saraxale kat yu mag ya ak te njiiti xeet wa te gànnaayoo jaasi ak yet fekk yuuda moomu joxoon na leen tegtal ne leen ki may foon moom la jàpp leen ko mu daldi ñëw ci Yeesu nag ne ko salaamualeykum kilifa gi daldi ko foon bu tàng Yeesu tontu ko sama xarit xam naa lu tax nga ñëw noonu ñu daldi jege si song ko jàpp ko ca saasa kenn ci ñi ànd ak Yeesu bocc ci jaaseem dóor surgab saraxalekat bu mag ba nopp ba dagg waaye Yeesu ne ko roofaatal jaasi ji ci mbaram ndaxte ku bocc jaasi moo lay rey xanaa xamuloo ne mën naa laaj sama baay te dina ma may ci taxawaay bii mbooloo malaaka mu xel dajul waaye su ma ko defee nan la mbind mi mën a amee ndaxte mbind mi nee na nii la war a amee booba Yeesu ne mbooloo mi jóg ngeen ngir jàpp ma gànnaayoo jaasi ak yet mel ni ñuy topp sàcc moona daan naa toog bés bu nekk ca kër yàlla ga di jàngale te jàpp leen ma waaye lii lépp xew na ngir amal mbindi yonent yi ci kaw loolu taalibe yépp dëdd ko daldi daw mbokk yi gannaaw bu Yeesu waxtaanee ak taalibe ba pare yéen a ngi fàttaliku njàngale male ba mu leen jóg leen dem xool leen ki may wor mu ngi nii di ñëw noonu ci waxtu boobu la yuuda agsi ànd ak mbooloo mu takku mbooloo mu jóge ci saraxelukat ya ak ca takk der ya alkaati ñu yebal leen ñum ñëpp ngir jàpp ji Yeesu waaye yuuda moo jiitu ndaxte moom lañu fayoon xaalis pour mu war la dem jébbal leen Yeesu wan leen jox leen maanaam màndarga yi wane ne ki may foon wala ki nga xamante ni bu ma àggee dinaa ko lënk kooku la jàpp leen ko noonu bi ñu agsee ñu fekk Yeesu ca toolu Setsamane moom ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy ay taalibeem noonu Yuda daal di koy nuyu daal di koy jege daal di koy lëng bu tafoo ko noonu alkaatiye daal di koy jege si daal di koy jàpp ndaxte waxoon na leen waajaloo nañ loolu lépp ca saasa nag kenn ci ñi nga xamante ni ñoo àndul ak Yeesu daal di bocc jaaseem daal di dagg surga bi nga xamante ni ñoom ñooy saraxalekat yi waaye Yeesu daf ko daal di faj ci saase dafa daal di jël loxoom daal di koy teg fi nopp bi nekk fi ñu dagg noonu waa ji daal di wér waajooju sax dafa mujj jommi gannaaw ba mu gisee loolu dafa mujj jaaxle ndaxte ci lu wér ne waajooju xam naa waxu ko ci saase waaye bu demee ba toog ba xalaat dina xam ne dëgg-dëgg nit ki ku jub la dina xam ne dëgg-dëgg nit ki maanaam ci yàlla la bàyyi ko ndaxte nit ku bàyyi ko ci yàlla munta def yii nga xamante ni moom mooy ay kéemaan noonu Yeesu ne leen Yeesu maanaam gis nañ taalibe bi nga xam ne dafa bocc jaasi moom lim naroon mooy xeex parce que dafa jàppoon ne waxtu xeex la ba tax mu dindi li nga xamante ni moom mooy jaasi waaye Yeesu xamal ko ne ko ajuwul du xeex déedéet waaye bu doon xeex rek Yeesu soxlawul maanaam
nit di génne jaasi ak jaasi déedéet kon boobaa du am benn njariñ Yeesu ne mënoon naa wax sama baay mu yebal ma li nga xamante ay malaaka yoo xamante ni xel daju ñoom ci seen bopp buñ ñëwee mën naa mel ni ki ngelaw loo xamante ni daf leen di ëf ñoom ñépp ñu dee kon soxlawuñ di bocc ay jaasi ak a dóorante ak a xeex déedéet waaye su defoon loolu kon naka la mbind mi di mate parce que yonent yëpp wax nañ ci naka lañ ko war a jàppee naka la war a amee naka lañ ko war a jébale ñi nga xamante ñoom ñooy bàkkaarkat yi ba wax ci xaalis bi nga xamante ni sax moom la ñu fay ki nga xamante ni moom mooy yuuda maanaam ci boppam kon Yeesu ne leen su loolu lépp amee kon naka la mbind mi maanaam di amee déedéet boobu Yeesu ne mbooloo mi ko ñëwoon ngir jàpp si ko jóg ngeen ngir jàpp ma maanaam gànnaayoo jaasi ak yat mel ni ñuy topp sàcc yéen a ngi mel ni ñoo xamante ni maanaam da ngeen topp sàcc gànnaayoo ay jaasi ak yat mel ni ñoo xamante ni maanaam da ngeen di topp sàcc wala sàcc laa wala man ci boppam damay defkatu lu ñaaw wala lu bon cay mbokk yi nit moo doy waar Yeesu Kirist ñëw na ngir indi kàddu yàlla Yeesu Kirist ñëw na ngir indi lépp lu mu jëlee ci yàlla waaye nit ñi mujj nañ ko def noonu gàddu ay yat ak i jaasi mel ni ñuy topp sàcc mel ni ñuy topp defkatu lu ñaaw ak lu bon bëgg koo atte fekk moom ci boppam di woon bàkkaar kan musuta def daara li nga xamante ni lu ñaaw la doomu aadama moo yelloo ñu atte ko léegi mi ngi wëlbatiku bëgg a atte ki nga xamante ni moo ñëwoon ngir musal ko loolu nan la ko xel mën a xalaatee ak nan la ko nit ci boppam mën a jëfee lu mel noonu nit ñëw pour musal la yow muy bàkkaarkat te mu wóor ne maanaam amoo benn pexe ngir jub waaye léegi yaa ngi bëgg a atte ki nga xamante ni moo ñëw sax ngir musal la Yeesu ne leen moo na daan naa toog bés bu nekk ca kër yàlla ga di jàngale te jàpp leen ma maa ngi doon nekk ak yéen bés bu nekk ca kër yàlla ga di jàngale di leen wax lépp loo xamante sama coobare baay waaye jàpp leen ma waaye lii lépp xew na ngir amal mbind yonent yi ci kaw loolu taalibe yépp dëddu koo daw ci waxtu bi taalibe yépp dañoo daw daal di fay bàyyi mennum Yeesu parce que waxoon nañ ci téere yonent yi ne dinañ jàpp ki nga xamante ni moom mooy sàmm bi te xar yépp danañu daw kon gis nañ waxtu bi ñu jàppee Yeesu Kirist xar yi fii ñooy misaal taalibe ñun ñëpp dañ koo dàggal ko dañoo daw bàyyi fa Yeesu moom rek waaye Yeesu rek moo waroon na naan kaasu naqar bi keneen waru ko woon a bokk ak moom moo tax keneen bokk ko ak moom rek la ñu jàppoon moom rek la ñu yenoon bant ba moom rek moo daj coono moom rek moo dee moom rek moo tuur deretam parce que kenn mënutoon a séddoo ak moom naqar bi doomu aadama mënu ko woon a dékku moo waral Yeesu Kirist dékku ko te bàyyi lépp mat niki ñu ko bindee woon Yeesu mënoon naa rëcc ci lii yàlla mënoon naa waxuma la dara sax waaye benn mbind rek mu faagagale ñoom ñëpp waaye dafa bàyyi ngir mbind mën a mat dafa bàyyi tamit ngir nit ñi mën a mucc ngir li nga xamante mooy suñu bàkkaar mën a wadd ci koom ngir tamit ñu am maanaam yaakaar tey jii kon yow mi may déglu Yeesu Kirist sonn na ca bant ba dee na te dekk na ngir sa boru bàkkaar yow ak man mbokki doomu aadama moo mel noonu doomu aadama dafa fees dell ak bàkkaar doomu aadama kenn xamul lu mu bëgg dëgër boppam soxoram musal yàlla yónnee ne musalkat ngir musal ko waaye mi ngi jël musalkat bi léegi di ko àtte ngir bëgg koo rey ci koo xamante ni musta def dara lu bon wala dara lu ñaaw kon mbokk bi yow mi may déglu xalaatal bu baax ci li Yeesu Kirist def ndaxte Yeesu ci boppam daj na bépp mettit ak bépp coono ngir rek musal la man ak yow kon nañu yàlla barkeel nañu yàlla taxaw ba ñu gën a ubbi suñu bët ñu mën a gis bu leer li nga xamante ni moom la Yeesu Kirist def ak mbëggeelu yàlla gi tiim loolu lépp gi ëmb loolu lépp jërë ngeen jëf maa ngi leen joxat gi daje ba njàngale mii di ñëw di ñaan yàlla barkeleel